mbokk yi bàyyi xel seen télévision Xéwal TV da leen jàmm ci seen première émission politique waxtaan ak nag émission politique la boo xamante ni képp kuy Cees waa wala nga dëkk biir Sénégal rek macha allah daañu la woo nga ñëw fii waxtaan ak ki tolluwaay réew mi tey nag ma am invité un grand monsieur koo xamante ni boo gisee maanaam sa xel dem ci le président Macky Sall ndax il fait partie ci ñi nga xamante ni ñoo njëkk a jàppale le président Macky Sall depuis 2012 bala ma bàyyi muy wax rek dama leen di ñaanal yàlla li nga xamante ni mooy mas mi yàlla na fi gaaw jógee kon monsieur Mbaye ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay monsieur Anne di nuyu waa Xéwal TV yëpp di kontaan ci invitation bi nga ma defal. monsieur Mbaye ni ma ko waxee vous êtes l'ancien du parti APR est-ce que mën nañoo xam exactement kañ nga commencé jàppale le président Macky Sall. bon maa ngi commencé jàppale le président Macky Sall en décembre 2008 bi ñu génnee président la def conférence de presse boobu laa dem këram Dakar ci VDN bi foofu laa commencé jàppale président de la République ba fii may waxee ak yow. bon ñu gis ni que yow yaa nga ci parti bi mais ba tey Modou Mbaye nit ci ñeneen ñi fës maanaam moom fësu ci lan moo war loolu exactement. non fës naa ci dama xaw a teggi sama tànk fan yi rek parce que nit aussi su fekkee da nga dugg ci mbir ba am ci fukki at ak ñaar da ngay def évaluation bi mooy que ñun conviction moo ñu dugaloon ci président de la République parce que dafa amoon ay principes yu mu doon xeex ñu sonaloon ko. ñu jóg jàppale ko pour que yàlla may ko ndam mu jiite réew bi bon jiite réew bi nag bu ko defee après ñun dañuy nekk ci wetam bon léegi nag il appartient au président jël la wala mu bañ la jël donc ñun du changer suñu engagement mais li ma mën a wax daal mooy comme ni ko olof di waxee buur aayul dag yi ñoo aay mais xam naa ni président moom ku bëgg a jàppale ay nitam la. mais ki naka dag yaa ay Modou Mbaye un ancien bokk ci ñi nga xamante ni ñoo njëkk a jàppale le président Macky Sall tey jii ngay wax yi nii kon dafa mel ni am na lu nekk ci biir est-ce que mën nañoo xam lan la. bon li nekk ci biir c'est très simple c'est parce que président mënul am accès ci ñëpp bon bi muy wut nguur gi évidemment bi muy wut nguur doon na déplacé wu di ñëw si kër nit yi parce que man ñëw na sama kër ñëw na ci kër yeneen responsable. mais soo jëlee nguur dafa am yeneen charge yu gën a diis yu lay arrivé de telle sorte que ni nga doon amee rapport ak nit yi par exemple man président xamante nañu dañuy waxtaan suñu gisante day jaar ci sama tour ma jaar ci turam mais rapport boobu du mën di continuer tout le temps parce que président amul temps maintenant collaborateurs yi mu jël ñu dëkk Thiès ñooñu ñoo waroon suppléer président ci yenn domaines yi maanaam fu loxo président mënul àgg ñoom ñu àggale fa mbir mi ñooñu nag dafa mel ni dañ ko def séddale bukki bii njuur bii sàmba bii xawma nu ñu koy waxee noonu comme ça de ce fait seen i mbokk la ñuy defal seen i am di jàmm dañuy créer benn prébande boo xam ni daal su le président joxee mbir mi daal yow yaakaar nga ni yow la sa ndey liggéeyal quoi fekk na président bu mu la ko joxee dafa la ko jox pour ñeneen ñi nga xam ni aussi ay collaborateurs am la ñu woon ak ay nitam yi nga xam ni nitu démb la ñu woon nga woo leen ànd ak ñoom jàppale leen comme ça président mën a xam ni kii kat jox naa ko dara mi ngi wax mi ngi jëf ak yeneen nit yi nga xam ni sama loxo àggu fa loolu lañ doon xaar ci responsable yu Thiès yi mais malheureusement man constat bi ma def personnellement mooy que ñu ci bëri seen bopp lañ fi nekkal donc dañuy wut richesse dañuy wut ay immeuble wala je sais pas ensuite seen i mbokk la ñuy gën a assister que seen collaborateurs yi nga xam ni ñoo doon ñëw sama kër man par exemple ñi doon ñëw sama kër léegi seen i mbokk la ñuy jël di defal donc doo leen dégg soo leen woowee sax téléphone doo leen mën jot. boo président dégg naa nga ni séddale bukki par exemple yow kon moo maanaam yow lu tax kon amoo ci li wàllum si séddale bi lan moo waral loolu. bon mën na nekk aussi sama franchise parce que man lu ma gëm laay wax ensuite damay wax dëgg maanaam parce que politique aussi en général au Sénégal politique dañ koy xaw a niroole ak koo xam ni du wax lu dul dëgg wala koo xam ni du wax lu mu gëm alors moi je suis pas comme ça man je suis quelqu'un koo xam ne lu ma gëm laay wax lii dëgg aussi laay wax donc moo tax peut-être que les gens ont jugé que su ma jigee système bi dinaa wax ak président su may wax ak président dëgg laa koy wax man naa am looloo tax gars yi xaw a xeex foofu benn mbir quoi
mais n'empêche que loolu du changer dara ci sama détermination di jàppale président de la République. bon nga nekk Thiès mais gis nañu que par exemple fii politiciens yi c'est-à-dire ñi nga xamante ni yéen ak ñoom yéen a faree parti élection ba élection lañ leen gis ci askan bi loolu itam est-ce que maanaam taxul seen parti bi xaw am tuuti suux fii ci biir Thiès. waaw ça c'est vrai aussi loolu aussi wax naa ko ci ay émissions yu bëri ci yeneen naataangoo télévision. parce que politique moom c'est la permanence su fekkee mënoo animer parti bi da ngay bàyyi jox keneen mu animer parti bi. mais da ngay gis koo xam ne président da koy fal mais daanaka su xasee ba su defee bruit daal ba falu après c'est fini quoi c'est amorphe c'est pas dynamique et que ça c'est déplorable pour que président day wóolu nit ñu yaakaar ni kii mën na renverser Thiès par exemple parce qu'on n'a jamais gagné Thiès. Mais au bout du compte dañuy gis ni coquille vide la du am benn résultat ci li ñu bëggoon ci moom. est-ce que aussi du ñàkk booloo bi nga xamante ni moom seen biir ndax bon il paraît que APR Thiès yéen jubóo leen seen biir par exemple tey jii bu ñu defee kii ministre ñi lañu def seen bloc di ko xeex est-ce que dem du handicap boobu noonu moo tax ba tey jii nii seen parti tool fu mu toll. mais évidemment handicap boobu ci la bokk parce que les gens fii jubóowuñu loolu du secret pour kenn fii nit ñi xam nañ ni ku nekk da nga am sa clan donc. parce que loolu li koy waral aussi mooy que nit ñi APR ci boppam kilifa yi ñoo nanguwul toog ci seen biir waxante dëgg par exemple su fekkee dañu nekk Thiès am ñoo xam ne yàlla jox na leen doom ba tànk biir Thiès mais ñooñu nañuy dajaloo waxante dëgg xool ban orientation la ñuy jox parti bi au niveau de Thiès. xool ban programme d'animation la ñuy mettre en place pour ñu mettre ce programme là en place mais su fekkee ku nekk da ngay jóg def sa programme bopp ku nekk da ngay jéem a fësal sa bopp pour noyer keneen ki mais évidemment résultat bi la ñu am c'est la léthargie toujours ici à Thiès. bon gis nañu ni que le président Macky Sall itam moom bi mu nekkee fii depuis 2012 ba léegi am na loo xamante ni baax na ci liggéeyam mais am na itam loo xamante ni baaxul c'est-à-dire par exemple ni mu doxalee ak opposition bi lan mooy problème bi exactement. non bon baaxul du ma soutenir loolu et puis il faut nga préciser question bi. non mais attendez tout à l'heure vous avez dit que yow maanaam dëgg moo la ñor. mais Macky Sall leer na leen que am na tamit mu ngi koy def ci biir réew mais du dëgg ndax moom moo doon kaas parfois naan par exemple jamono Abdoulaye Wade li mu fi doon kaas yëpp jamono bi mu ngi koy def ki nga xam ne dafa jël Khalifa Sall tëj jël Karim Wade di génne réew mi kon kooku est-ce que li mu def jub na. bon Khalifa Sall lan la def Khalifa Sall dafa détourner deniers publics. xaalisu Sénégal la jël. mais Khalifa Sall dafa ni moom li mu doon def da ko fi fekkoon. bon ci droit. maanaam ci droit man. su ma doon sàcc. tout le temps. ba rëcc. yow nga ñëw sàcc benn yoon. ci droit laa wax de waxuma ci ay sensation ak farlaate non je parle du droit. ci droit man su ma nekkee sàcc ba rëcc yow soo ñëwee sàcc benn yoon suñu la jàppee dañ lay tëj. parce que la responsabilité en droit elle est individuelle elle n'est pas collective c'est pas parce que ñeneen ñi ngi ko doon def muy lu jaarul yoon que da nga koy def non c'est pas ça en droit yaa def est-ce que li ñu waroon laajte mooy est-ce que Khalifa Sall jël na wala jëlul. mais est-ce que aussi du mbiru politique ndax Khalifa Sall moom il est un symbole dans la ville de Dakar. waaw il était maire aussi est-ce que du woon maanaam ragal ñàkk li nga xamante ni mooy mairie bi. xam nga su fekkee da nga nekk politicien. bëgg mairie Dakar bëgg a nekk président de la République. sëñ bi da ngay fexe ba duñ la mënal dara mais doo bëgg a nekk président la nekk maire Dakar di sàcc alalu réew bi. mais est-ce que da nga sàcc da ko faa fekk. s'il vous plaît ma àggale. non mais da ko faa fekk avant tout. non déggoo li ma la wax léegi en droit je te dis que ne. maanaam droit ak politique du benn quand même. waaw évidemment du benn. mais su fekkee da nga nekk politicien. fauté. mais loolu aussi du tax du tere ñu appliquer le droit bi. Khalifa Sall c'est un homme politique ok mais ba mu nekkee homme politique dafa def loo xam ni jaaduwul par rapport ak gestion bi nga xam ni moom lañ ko joxoon ci mairie Dakar mais loolu nekk homme politique du tere droit bi le droit est là pour tout le monde même le président de la République am na foo xam ni mën nañ ko poursuivre donc si tu as fauté waroo fauté parce que tu aspires à être président de la République tu gères la mairie de Dakar da nga war a nekk irréprochable mais doo jël deniers publics yi alalu réew mi alalu nguur gi di ko pasaree di enrichir sa bopp di enrichir say nit loolu du jaadu quoi. jamono bi Idrissa Seck ñëw ci Macky Sall loolu itam lan la te Idrissa Seck ñi maanaam ñu ñoon ko fi sàcc xaalis bu bëri tey jii mu ngi ci wetu le président de la République Macky Sall est-ce que loolu itam yoon la en tant que un opposant boo xamante ne lu ne wax na leen ko. bon soo nee jiñ ko sàcc xaalis parce que soo nee jiñ ko sàcc xaalis en fait c'est le droit toujours qui dit. parce que man gisuma fu ñu condamné Idrissa Seck. mais yéen bala moo ñëw la ngeen daan wax sàcc la. non
non il faut que ma expliquer. yéen ko doon mais moi j'avais pas dit. mais waa APR mais say mbokk ñoo APR xam nga APR ku nekk aussi ak ce point de vue man son point de vue mooy que ni au sens fondamentalement du terme mooy que la justice n'a pas condamné Idrissa Seck à ce que je sache su fekkee juumuma que dafa sàcc xaalis loolu man gisuma ko fenn. jamono Ablaye Wade. dañ ko defal non-lieu am Idrissa Seck en fait compte non-lieu la am non-lieu mooy que liñ la doon topp yëpp bàyyi nañ ko donc loolu la justice wax donc mun ñu wax dafa sàcc xaalis man mun ma ko wax man personnellement parce que man je suis légaliste et que li may wax dama koy wax parce que mooy dëgg bi mooy que Idriss même ñi ko doon topp nee nañ ci topp tuñ la donc dañ koy bàyyi ak loolu même su jëlee on peut pas dire que jël na bon au plan politique nag peut-être am na benn couac buy am parce que au sens de la morale peut-être mën nga wax ni Idriss Seck s'est enrichi et cetera mais mënoo ko wax sàcc la. déclaration patrimoine bi mu def nag année bi mu ci wane loolu est-ce que du woon preuve li nga xamante ne lañ ko doon jiin. bon man du ma wax preuve mais man personnellement sentiment bi ma ci am mooy que Idrissa Seck ni mu riche ëpp na loolu c'est mon sentiment c'est mon point de vue. est-ce que liggéey mën na ko may. bon liggéey mën na may ay milliards quand même liggéey waaw yow mii di wax mën nga am ay milliards comme man mën naa am loolu. mais na fekk mu nekk liggéey bu nga xam ni na jaar yoon na nekk liggéey bu nga xam ni nekkoo directeur de cabinet président de la République pendant des années na nekk liggéey bi nga xam ni nekkoo ministre nekkoo ci ay position d'influence yu lay permettre ngay am xaalis. bon Idrissa Seck nekk nga Thiessois tey jii mu ngi ci wetu le président de la République Macky Sall jamono bii ban situation politique ngeen xalaat ni moom moo nar a amat Thiès est-ce que yéen ñëpp pare ngeen pour topp ci ginnaawam ànd ak moom politiquement. bon en fait xam nga ñun président mooy suñu kilifa. comme joxegul consigne on est obligé toog di seetaan li ma mën def mooy joxe sama point de vue par rapport à la venue de Idrissa Seck je trouve que peut-être que au plan seen niveau président ak Idrissa Seck mën na am loolu ça arrange le président mais ñun personnellement li ñu bëggoon man personnellement li ma bëggoon mooy que nit ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon xeex ñu may leen doole toujours ba nga xam ni dinañ mën a au moins parce que ñoo njëkk a gëm Macky Sall. parce que en fait ñi njëkk a gëm Macky Sall nga jël leen teg leen na le jël ñoo xam ne dañ doon xeex Macky Sall teg leen fii loolu c'est pas juste. kon yow àndoo ci. non man ànduma ci bon ñëw Idrissa Seck ak ci président loolu président la ak Idrissa Seck mais dama ni dans les principes su fekkee président dafa jël Idrissa Seck na jël yeneen nit yi aussi pour que ñooñu siggi ci Thiès parce que en fait mënuñu nekk ñun di xeex Idrissa Seck pendant 10 ans nga jël Idrissa Seck ñëw teg ko ci suñu. mais est-ce que aussi du deal bi ñu doon wax itam est-ce que amul deal bi nekk ci biir maanaam wàllum yàqale affaire yooyu noonu tax mu jël ay nitam ku mel ni. yàqale mooy lan par exemple. non c'est-à-dire Idrissa Seck xam nga ni moom doful en tant que fi mu toll ci politique itam ñëw ba 2024 bañ a nekk président est-ce que Macky Sall def ko dig réew mi moo tax mu def loolu. non réew bi kenn mënu ko dig kenn parce que réew bi en fait c'est la démocratie démocratie nous sommes pas dans un royaume. royaume moom ngay mën yekkale Macky Sall kan la mën yekkale. mais système politique Sénégal ni muy doxee Abdoulaye Wade waxoon na ko fii néew na moom. mais est-ce qu'il a réussi? Il n'a pas réussi. Abdoulaye Wade avait dit qu'il va mettre son fils non. Et il n'a pas réussi. mais Macky Sall loolu wax ko mooy que xamoo système sénégalais bi ni muy demee. système bi mooy que ne fii élection mooy tax nga gagné. élection yi aussi c'est difficile pour nga sàcc ko le système électoral sénégalais xanaa nga piéger fichier bi loolu rek nga mën def mais su fekkee élection normale la. ci ëpp ay nit moom mooy gagné quoi au Sénégal vraiment le processus est quand même acceptable mën nañ d'accord di alternance mi ngi am correctement et que amul ay royaume bu la kii di ñëw su doon yekkal Abdoulaye Wade était beaucoup plus puissant Abdoulaye Wade amoon na pexe yëpp pour teg Karim mais mënu ko woon teg parce que suñu institution yi dañu dëgëraay boo xam ni il pouvait pas changer la donne. bon élection locale yi boobu léegi ñu ngi koy dàq ban gis nga ci am. bon je trouve que peut-être mbas bi moo xawoon a yeexal mais yaakaaroon naa ni président ci 2021 bi doon na def élection mais je pense que bon calendrier électoral aussi war nañ koy respecter parce que aussi di dàq c'est pas très très responsable quoi moi je trouve.
ay te ñu nekk ci jamonoy mbas dépp boobu ba léegi nguur gi ñu ngi ciy xeex mais est-ce que itam gestion bi waroon ci mbas mi nguur gi def na ko ndax boobu ba léegi mbas moo xamante ni day yokk rek dellul gannaaw fan la mbir mi sooxee. bon sooxee kon da nga naan ci àdduna bi yëpp la parce que les pays les plus puissants muy la France muy les États-Unis dañoo am ay difficultés pour gérer mbas bi yàlla moo ko wàccee yàlla nag du moroom mu doole yàlla du doole nit. donc liñ mën li président mën mooy def li mu mën mooy jël ay mesures bi mu ko waree jël assister nit ñi bi mu leen waree assister mais on s'est rendu compte que ni deuxième vague bi c'est pratiquement ni ñu ko xalaate woon ni noonu lay demee dafa gën a sévère et que président économiquement amatuñu possibilité def yenn mesures yi par exemple le confinement parce que ça coûte cher. donc li nga mën mooy sensibiliser les gens essayer yokk les lits pour recevoir les malades ensuite que nit ñi aussi population bi aussi participer ci affaire bi mooy respecter les gestes barrières sol masque yi correctement bon foofu aussi bëggoon naa wax que président bon wax naa ko ci benn émission bon je comprends pas pourquoi masque duñ ko séddale comme 100 francs lay jar. pourquoi mun ñu jënd ay masques yu bari di ko séddale nit yi ñu koy takk ou bien ñu koy def ci lieu public yi soo ñëwee takkoo masque ñu jox la benn masque nga takk ko je pense que loolu aussi loolu lu yomb la normalement ci état loolu aussi doon nañu dimbali trop ci mbas mi. 1000 milliards yi nga xamante ni ñoom maanaam tegoon nañ ko pour xeex mbas mi maanaam gis nañu ko koppar gi daal dafa tasaare ci biir réew mi te kenn xamul fan la jaar ku ci mel. non xam nañ non mais ku ci mel ni Mansour Faye tey jii sa nga taxaw ne man suñu ma wooyee du ma wuy ji ban loolu itam la lay ndiru est-ce que itam kon jaaral na ko ci yoon. si 1000 milliards yi mooy ceeb bi ñu jënd ak bul fàtte ni mbas bi am na at mois de mars bii lay am at jox nañ nit ñi ceeb jox nañ leen dawlin. fayal nañ leen courant ñaari weer xaw ma ñetti weer fayal nañ leen ndox mais loolu lépp c'est l'argent c'est les 1000 milliards. mais ceeb bi ñëpp amuñu quand même. mais ñëpp mënuñu am ceeb bi parce que ensuite Sénégal am na ñi nga xam ni mën nañ dundal seen bopp mais ceeb bi c'est destiné à ñi nga xam ni amuñu ay néew doole lañu évidemment. mais bëri waa na ay néew doole yoo xam ne tey jii booy laajee dañu naan aw ma est-ce que kon maanaam kon du ñoom ñoo luubal loolu. non du luubal c'est parce que on n'a pas les moyens de faire. de jox ñëpp mënuñu leen jox ceeb c'est impossible loolu. un état ne peut pas faire ça état bi lu mu mën c'est de faire des ciblages. mooy xam ne ci àll bi am na kër dëkk yi nga xam ni ñooñu sonn nañu ñooñu ñu jox leen ceeb en priorité et c'est ce qui a été fait. am ñi nga xam ne dañoo am problème fay courant ñu fay leen courant ñaari weer ak ñoo xam ne dañoo am problème mu ndox ñu fayal leen ndox. mais évidemment dina am ñoo xam dinañ ci waroon bokkuñu si mais loolu c'est des cas un peu exceptionnels. Mais globalement, je pense que le président a bien géré. Je ne dis pas Mansour Faye, mais je dis le président parce que le président a piloté loolu contrôlé ko du ay caaxaan yoo xam ni dañuy jël xaalis bi loo xam ne dañ ko waroon jël pour dimbali ko ay nit di ko détourner je ne pense pas. Thiès kaay dëkk ñaari gaar dëkk fi nga xam ne nee naa la mooy goxu Thiès rek yëg si leen fi nga xam ne rek nee naa la mooy xalwaar portable Aliou Sow mu ngi fa marché bu mag ca maquette ba. am
nañu ay Tecno am nañu ay Infinix am nañu ay Huawei nee naa la am nañu xeetu téléphone boo xam ne rek soxla nga ko muy Samsung muy téléphone touche yi mujjee génn nee naa la lépp loo bëgg rek ci xeet bu baax rek nee naa la am na fi nga xam ne mooy xalwaar portable Aliou Sow nekk en face marché bu mag. bon boobu ba léegi ñu ngi naan état d'urgence par exemple tëdd 21h mais boobu maanaam gisuñu ci benn rentabilité ci askan wi ndax mbas mi lu ci mel ni Thiès day gën di yokk est-ce que itam kon amoon na njëriñ fii ci réew mi. mais état bi tëdd 21h bi moo ëppoon njëriñ ñu bàyyi nit ñi ñuy génn 21h di tase ci boîte de nuit di tase ci restaurant yi affaire bi gën a yokku parce que en fait su fekkee tëdduñu 21h nit ñi dañuy génn dox yi. mais liy génn bëccëg ak liy génn guddi boo ko tëkkale woon ban moo ëpp. waaw maanaam doo raisonné noonu da ngay raisonné ni. su fekkoon dañu bàyyi ñëpp ñuy génn 24h su fekkoon dañuy am 10 cas. ci 24h yi. nga bàyyi nit ñëpp ñu génn. su fekkee da nga bloqué à 21h tu n'auras pas 10 cas da ngay am 6 wala 5 cas et ça c'est extrêmement important pour une comme décision bu président jël. mbokk yi yéen a ngi bàyyi xel seen émission waxtaan ak sama invité mooy monsieur Mamadou Mbaye di responsable APR Thiès monsieur Mbaye ñu ñëw ki yow ci actualité bii nag xam naa ni moom dana intéresse trop muy mbiru Ousmane Sonko. dinaa ci dina ma intéresse. non xam naa dana intéresse ndax yéen waa APR jamono bii xam naa ñu jàpp Ousmane Sonko moo leen gënal. naka nga gisee exactement mbiru Ousmane Sonko. bon Ousmane Sonko ni mu gisee mooy benn ñaari citoyen sénégalais yu am problème par exemple man ak yow suñu amee problème kan moo ñuy àttee. yoon. voilà ñaari citoyen lañu kenn ki jiiñ keneen ki ni ko lii la ma def mais keneen ki na dem setal boppam mais alxuraan sax suñ la jiiñee da ngay dem setal am na yonent yi ñu jiiñ da ngay dem setal nee nañu da ngay suñ la jiiñee dara soit nga def déclaration comme il a fait nee na du moom nee na deful loolu mais beneen bi mooy da ngay dem yow nga ni ce que vous faites ce que vous voulez j'ai pas fait su fekkee defoo. mais mbir mi dañ koy tuumaan ñi nga xamante ni dañoo faree ci nguur gi loolu itam est-ce que xawul tey xel est-ce que da ngeen a bëgg maanaam seppi Ousmane Sonko ci yoon bi pour jàll. non seppi c'est trop dire parce que en fait la constitution moo la permettre yow nga nekk président. moo permettre Ousmane Sonko mu nekk président. maintenant si tu fais des erreurs nag yow mii soo defee erreur bañ mën la fexe ba yàqal la mais kooku yaa ko teg sa bopp. mais est-ce que exactement parce que en fait dans la vie il faut être responsable yow su fekkee da nga aspirer pour nekk président de la République am na comportement yoo xam ni il faut pas les avoir. mais Ousmane Sonko ban comportement la fa wane bi tax. non moi je parle même pas de Ousmane Sonko je dis que ku bëgg a nekk président de la République. moi le cas Ousmane Sonko ça ne m'intéresse pas parce que c'est une affaire privée. mais c'est opposant la quand même ndax instant bi. opposant là d'accord. mais opposant au plan politique. mais ça l'affaire là c'est une affaire purement privée c'est moom li am ci digganteem ak Adji Sarr mais Ousmane Sonko moo ko xam Adji Sarr ak yàlla loolu su ma ci wax damay waxu naa feex du ma ci wax mais par contre li ma mën wax mooy que su fekkee yow da nga war a nekk homme politique wala jiite réew mi Ousmane Sonko j'ai rien contre lui doomu jullit la li ko dal nii yéene wuñ ko mais dama ni sooy aspirer pour nekk kilifa y a des comportements il faut pas les avoir y a des lieux il faut pas y aller loolu daal laa ci mën a wax man personnellement am na lieu yoo xam ni soo ma fa bëggoon a yóbbu 21h du ma fa dem. mais moom il a carrément précisé ni que dafa am feebar te feebar boobu maanaam moo ko may mu dem pour ñu maase ko est-ce que itam loolu du droit am koo xamante ni dafa feebar tey jii man soo feebaroon am naa droit dem ñu maase ma. naturellement am nga droit dem. mais lan moo taxoon tey jii bi mbir mi amee tout à coup xam nga section de recherche ñëw avocat yi ñëw ku nekk di ci dugal loxoom ngir bëgg pasare maanaam mbir mi lan moo xew exactement. non c'est-à-dire que li nga wax da nga am lu nga wax da nga ni soo feebaree am nga droit dem ñu maase la mais kan moo la war a maase. mais spécialiste bi nag. voilà Adji Sarr est-ce que Adji Sarr est spécialiste. ah mais moom moo ko wax. non dama lay laaj yow en tant que journaliste en tant que investigation yi nga def est-ce que Adji Sarr est journaliste. mais et spécialiste en kinésithérapie. mais bu ko nekkul woon xam naa moom certainement Ousmane Sonko du fa dem ndax moom ni mu ko waxee bu ngeen déggee ay kàddoom dafa ne carrément kat yaramam dafa am lu mu ci woon moo tax mu dem est-ce que kon donc maanaam waru leen jàpp ne que loolu moo am en tant que maanaam un citoyen ngeen bañ ko politiser ndax jamono bii gis nañ ni que yéen da ngeen a politiser mbir mi. non on n'a pas politisé. lan moo waral kon seen chef de parti ne leen bu ci kenn wax. d'ailleurs man li ma ci mën wax mooy que ne politique amu ci. benn nit moo jóg dem ci benn lieu am benn relation bu mu am ak keneen kooku ni porté ko plainte mais na dem wuy ji parce que yow su fekkee dañu am problème man ak yow ma porté la plainte da ngay wuy ji gendarmerie wala police
parce que fii kenn nekkul ci kaw loi bi même président de la République dans certains cas dañ koy poursuivre donc loolu rek la mais man gisuma ci politique ban politique moo ci. mais yaa xam nga yi ngi tudd ay doomu Maodo Malick Mbaye et cetera loolu itam est-ce que du xaw a tey xel ci yéen. waaw mën na tey xel mais ça veut pas dire que aussi loolu moo tax Ousmane Sonko def lu mu def aussi loolu on va dire que ne tudd nañ ci ñooñu d'accord xaw ma seen niveau de responsabilité mais man li ma mën a wax mooy kilifa dafa am fooy teg sa tànk su fekkee da nga ni da ngay jiite réew xamal fi ngay teg sa tànk c'est ça que je peux dire sur ça mais dans le fond du dossier du ma ci dugg parce que président sax bëggul ñu ciy wax. mais la moo tax président bëggul ñu ciy wax te muy nekk mbir moo xam ne actualité la xanaa kon dafa am nekk ci biir. non xam nga su dossier nekkee en instruction kenn waru ci wax. même journalistes yi génnee PV yi loolu c'est illégal je pense que loolu xam nga ko. donc même l'avocat qui parle même l'avocat de Adji Sarr dañ koy interdire pour mu wax ci dossier bi au fond du dossier. parce que PV kenn waru ko génne donc il faut être discipliné aussi président mooy suñu kilifa nee na buñ ci wax man du ma ci wax li ma ci mën wax daal mooy que benn ñaari sénégalais la am nañ problème nañ dem ci justice mu juger leen c'est tout. bu ñu waxoon tey jii Ousmane Sonko il est innocent est-ce que du andi maanaam gàkk ci seen parti. mais ban gàkk encore c'est pas le parti contre Ousmane Sonko. c'est Adji Sarr contre Ousmane Sonko. non c'est pas le parti. mais jamono bii nii donte moom Adji Sarr la mais ñëpp yéen a ngi gis ñëpp yéen a maanaam joxuñu baaraam tuuma. non man joxuñu ma ko baaraam tuuma li ma koy conseiller mooy mu dem wuy ji et puis seetal boppam man soo ma jiiñee benn mbir damay seetal sama bopp su fekkee defuma ko. damay wuy ji loi c'est-à-dire li ma mënul comprendre mooy que benn nit ñu convoqué ko mënoo wuy ji à la loi parce que loi Sénégal ñëpp la fi nekkal et puis waxuñu moom moo ko def présomption d'innocence dañ ko jiiñ na dem dindi tuuma bi point barre mais su fekkee nag nangoo dindi tuuma nga laxas affaire bi ci ay politique là aussi ça pose un peu problème. bu ñu ko teewee itam est-ce que amoo tiit ci biir réew bi. non man awma benn tiit ci Sénégal parce que Sénégal c'est une république bu nga xam ne existe na depuis plus de 60 ans histoire yu gën a graaw yi xew na fii Idrissa Seck bi ñu ko jàppee yaa ngi rappelé wu dëkk bi taal nañ ko mais Sénégal et Sénégal parce que d'abord kilifa yi fi nekk ñaan nañ fii dara mënu ko taal du dara moo koy taal nag parce que on a une gendarmerie responsable une police responsable les juges sont indépendants donc suñu juger seen axulaay taalaal la ñuy juger donc je pense que taal réew mi moom du ay wax quoi ci actuellement nañ ci dëkk bi. 2024 bu Macky Sall waxoon day nekk candidat di naan ak moom. bon 2024 du Macky Sall mooy wax est-ce qu'il est candidat. non mais si moom mën na ko. du Macky Sall moo koy wax. ce sera la loi il appartiendra au juge ak la loi ñu wax est-ce que Macky Sall sera candidat. mais moom bu ñu woon forcé di ngeen ànd ak moom ci loolu. bon comme forcé gul c'est de la prospection des conjectures mënuma ci répondre parce que dama am kilifa sama kilifa xaw ma ban position la am ci loolu. ban message ngay lancer ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Thiès te fare ci kii lu ci mel ni ñoom Pape Amadou Ndiaye ñoom Yankhoba Diattara ban message pour maanaam gën a neexal mburu ak soow mi comme ni ngeen ko woowee jamono bii nii ban suukar ngay andi pour mën a neexal mburu ak soow mi. bon mooy ñu fexe ba gagner Thiès parce que en fait président sas na leen. non Thiès moom léegi nag moom ndax Idrissa Seck daan na ci yéen. waaw mais Idrissa Seck aussi il va falloir que ñu liggéey pour gagner waat parce que élection égale élection yow mi mën nga nekk candidat suba nekk gagner ñu. il faut ñu liggéey. c'est pas parce que Idrissa Seck rek moo ñëw ci ñun que dañuy gagner. am na yeneen opposants yu fi nekk Sonko bi ngay wax am na fi ay nit yeneen nit yi am nañ fi donc président dafa ñu sas mooy que nañ ànd liggéey pour que ñu jox ko Thiès su fekkee élection locale am na su fekkee beneen élection am na aussi ñu jox ko li mu soxla. ak ces vaccins yi ñëw na ban message nga ciy lancé. mooy que réew yu mag yi. ñi ñu gën a bëgg alal gën ñu tiit. gën ñu ragal dee parce que sénégalais jullit la parce que jullit moo gën ñime dee que ku dul jullit donc ñoom ñoo gën ragal dee ñime nañu vacciné wu. je pense que ñun ay jullit lañu nañu vacciné wu ca jox mbir mi yàlla beneen bi mooy pays yëpp ñu ngi daw pour am vaccin. comme président góorgóorlu na ba am ay vaccin mais nañu vacciner d'abord le personnel de santé ñooñu ñu aar leen. ba pare ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko yelloo ñu jox leen ko nit ñi aussi ma ñaan leen ñu dem vacciner wu parce que vaccin bi dara nekku ci. donc loolu laa ci kàddu bu mujj mooy lan. bon sinon sant la gërëm la di kontaan ci waa Xéwal TV.
di sant président de la république di ko gën a féliciter ci taxawaay bi mu taxaw ci mbas mi di ko gën a féliciter également ci ndomba tànk yi mu jox waa Thiès parce que fàttewul waa Thiès mu yokk ko itam waaw gën ko yokk di wax aussi waa Thiès nañu ñi ñu jox ndomba tànk nañu gestu yeneen nit yi nga xam ni ñoo président ñoo fi nekkoon ba dara dul dara ba àll bi lëndëmee ñun ñoo xuusoon jàll ñun ñoo jàppale woon président moment boo xam ni soo tuddee président dañ naa la kuy kooku donc ñu fi nekkoon nañ leen ñi fi nekk nii nekk ay ministre nañ xam ni seen ndomba tànk yooyu ñu leen jox du pour ñoom bu la seen famille mais c'est pour tout le monde et que nañ essayer jouer seen rôle ci vision président de la république loolu laa ci doon ajouté di la sant bu baax di la gërëm. merci Mamadou Mbaye ay ca mbokk yi lii moo nekkoon seen première émission waxtaan ak di seen émission politique ki nekkoon ci kàddu gi di Thierno Aboubacar Anne réalisation Pam Mboup caméra yi ñi ci nekkoon ñooy Ndiiti Ndiaye ak Amana di leen jox dig daje incha allah semaine bi di ñëw ak seen beneen invité politique jërë ngeen jëf.